5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatulah di ñuy bàyyi xel 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm jàngat bi nga xam ne am nañ ko ci biir réew mi muy mbirum jaay doole te Macky Sall yàgg koo def te musu koo def ba am si ndam ndax danay faral di wax ne diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko adduna bépp xam nañu du dëgg waaye ngir lan dañ koy def ngir jaay ko doole tëj ko ci kaso bi te loolu moom mënut a nekk te duñ ko seetaan. may wax ne lépp lu mu leen jaral ngir tëj Ousmane Sonko ñun danañ ñu ko jaral ba duñ tëj Ousmane Sonko mbirum procès mi ñu laam-laame nag naan dana am ak du am Ousmane Sonko moom du dem procès ndax duñ ko ci bàyyi te ñun te duñ ko seetaan may wax ne Macky Sall mënut a am fulay xeex ba falu dañuy tere ab xeex loolu te moo am kenn du ko seetaan bu dee nag police ak gendarmerie la yaakaar ngir faagaagal askan wi ñun moom jekk nañ di ko xaar. te xam ne moom bis bu jógee ne day jël Ousmane Sonko ci far force tëj ko ñun dinañ jóg ci far force ngir défendre Ousmane Sonko ba kenn du ko tëj may faral di wax ne ñun bu dee nga day yaakaar ne àdduna bi képp ku wax dëgg Ousmane Sonko nga àndal kon nañ xam ne moom Sénégal gépp Ousmane Sonko nañu àndal ndax ñun li ñuy xeex dañ koy xeex ba faw te Ousmane Sonko bu xëyoon xëy dem te Macky Sall te ñun fii la ñuy bàyyiwaat mooy mbirum dëgg ñun dëgg ci la ñuy wax te faw nag ci la ñu nekk moom mooy lii ñuy def nii dossier bii ñëpp xam nañu du dëgg complot la ngir bëgg koo tëj tey jii Ousmane Sonko bu xëyoon xëy ne man du ma posé candidat bàyyi naa politique dossier bi ñu jakko suuf kon mbirum jaadoole la nañ bàyyi jaadoole te xam ne réew mi ba nga koy jox tëj nit ñi ak toroxal askan wi ak di jaadoole nit ñi taxuñ jox réew mi